ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné te bës cloche de notification bi ngir ngeen mën a topp histoire yu am solo yi ba mu jeex. ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziara leen ñu fas yéene àggali épisode 3 ci histoire Seydina Souleymane alayhi salaam. fi ñu yemoon mooy bi nga xamee ne Seydina Souleymane yàlla defal na ko nguur ñëw ci loxoom jaaree ko ci jaaru boobu nga xam ne takk na ko te jëlee ko ci biir jën bi. moom Seydina Souleymane bi nga xamee ne su borom tàggatal na ko mbindeef yëpp muy mala yi ak njanaaw yi ba ci jinne yi ak seytaane yi ak lépp loo xam ne yàlla bind na ko rek tàggatal na ko Souleymane ba ci nit ñi kilifa yi borom xam-xam yi. loolu dinañ ko leeral ci kanam naka la loolu demee waaye moom Seydina Souleymane bi nga xamee ne jot na ci nguur gi jamono boo xamee ne fekk na papaam Seydina Daawud toll ci mujjug dundam. maanaam ak dundam di bëgg a jeex ndax jëm na mag moom Seydina Daawud dafa nekkoon yonentub yàlla nekkoon itam ko amoon barke ndax dafa nekkoon buur ci biir Banu Israël nekkoon itam àttekat bu daan àtte seen biir yoroon pale bu mag boo xam ne njaboot gépp fa lañ nekk pale bu rëy rëy nga xam ne njabootu boppam gi mu dëkkandoon ci biir pale bi lañ nekkoon ak ñi nga xam ne mooy jaam yi mu dëkkaloon. wax nañ ne ci biir jaamoom yooyu am na benn jaam boo xam ne su waxtu guddi Musaa jot jaam boobu day dajale buntu néeg yi maanaam appartement yépp lay tëj ba nga xam ne ñëpp tëdd nañ ku tëdd mu tëj sa appartement dajale caabi yépp ba ci caabi buntu pale bu mag bi mu dajale yépp daal di koy jox Seydina Daawud dajale caabi yooyu yépp def ko ci bërëb daal di koy dugal ci ron njaganaay bi muy tëdd su defee ay jaamu yàllam maanaam def ay lawraatam ay jaamu yàllam ba nga xam ne noppi na mu daal di tëdd dallu ba suba ak jàmm su xëyee suba teel jibéer bi maanaam jaam bi daal di ñëw daal di tëjiwaat porte yi nit ñëpp génn. noonu lañ doon dundee ndax dund gi mooy dund gu am sécurité noonu la Seydina Daawud daan dundee waaye am benn bis boo xam ne jaam bi nit ñëpp dañoo tëdd mu tëj bunt yëpp comme ni mu ko tàmm defee bi mu tëjee bunt yëpp nag ba nga xam ne tëj na bunt pale bi ba indil Seydina Daawud caabi yi. ba Seydina Daawud daal di jël caabi yi denc ko fi mu ko daan denc ci yoon njaganaayam moom jaam boobu mu génn di dem moom jaam boobu di soxna soosu génn di dem ba muy génn di dem far dajeek benn waay bu am jëmm yor melokaan bi yéemee maanaam nekk jëmm ju weex tàll joo xam ne kenn du xam ban xeetu nit la moom soxna si bi mu gisee jëmm ji daal di tiit daal di ne ko yow ana yawee kan yow yaay kan ak lan ngay def fii ak naka nga def ba dugg fii yow de tiital naa la lool ndax borom kër gi kilifa la te tamit ku fiir la te xam naa ne bu la gisee ci kër gi waxtu wi boo sàggantuwul di nga am problème moytul sa bopp tiital naa la lool ak nan nga def ba dugg fii sax fi nga xam ne bunt yépp man tëj naa ko ba jël caabi yi tey xàmmeewu ma la ci kër gi xàmmeewu ma la ci pale mi. noonu nag jëmm jooju daal di tontu soxna soos nga xam ne mooy mbindaan bi daan dajale caabi yi jëmm jooju daal di koy tontu ne ko man maay ndaw li nga xam ne danaa tàbbi ci këri buur yépp ci lu dul ñu may jox autorisation maanaam pale buur yi ak bërëb lu mu am sécurité su ma fa waree ñëw dinaa fa ñëw te kenn du ma jox autorisation maanaam kenn du ma jox ndigal pour mu ñëw tey kenn du ma tijjil te dinaa dugg. bi mu waxee wax jooju nag fekk jamono yooyu Seydina Daawud mu ngi taxaw ci kaw sijaadaam maanaam kaw bërëb bi muy jaamu yàlla toll ci di jaamu yàlla bi mu déggee wax waa jooju dafa daal di tiit daal di lox mu wax soxna si ne ko andil ma kooku di wax andil ma gan googu di wax. noonu la jëmm ji ànd ak soxna si ñëw ci néeg Seydina Daawud alayhi salaam. bi mu ñëwee ak melokaan bu yéeme ànd ak xet gu neex lool ndax yonent bi yàlla la ñëwal moom jëmm jooju bi mu ñëwee. Seydina Daawud daal di koy laaj ne ko waaye yow ana nan nga def ba dugg sama biir palais bi dugg fi ci lu dul ñu lay ubbil lu dul ñu lay jox ndigal ñu lay jox autorisation pour nga dugg. jëmm ji daal di koy tontu ne ko man maay jëmm ji nga xam ne damay ñëwal buur yi ak kilifa yi ci seen biir kër yi te duñu ma jox ndigal. bi mu waxee kàddu googu nag Seydina Daawud xelam dellusi bu baax mu daal di ne ko kon yow yaay malakal muuti. mu ne ko waaw man la. mu ne ko waaw léegi ana lan moo doonoon say tànk dangaa ñëwoon ngir ziar si ma wala dangaa ñëw ngir jël si sama ruu
mu ne ko damaa ñëw ngi jël si sa ruu. Seydina Daawud ne ko waaw léegi boo jël sama ruu doo ma sax yónnee ndaw wala nga yónnee ma message avertir ma maanaam nga yónnee ndaw loo xam ne day ñëw ma xam ne sama ruu moo ngi waaj a dem. noonu malakal multi daal di tontu Seydina Daawud ne ko moo ne day yónnee naa fi ndaw yu bare waaye yaa ma déglu wutoon waaye yow yaa nangutoon a déglu yaa tànqam lu woon ndaw yi moo fi yónni woon. mu ne ko ndaw yi fi yónni woon ana ñan la mu ne ko ana sa baay mi tuddoon Aïcha anamu mu ne ko génn àdduna mu ne ko ana sa yaay mu ne ko génn àdduna mu ne ko ana say mag ana sa dëkkandoo bi gaañu woon ana diw daal di koy tuddal tur nit ñu bari ñoo xam ne dañoo wàcc liggéey ci kanamu Seydina Daawud daal di koy tontu ne ko ñoom ñëpp génn nañ àdduna. noonu malaka multi ne ko waaw ñooñu nag ay ndaw lañ ay message la yoo xam ne dama la ko doon yónnee ngir xamal la ne sa tuur a ngi ñëw maanaam ñoom seen tuur jàll na waaye yow sa tuur dina agsi sa tuur nag agsi na. noonu nag ci anam bu rafet Seydina Daawud daal di nangu ndogal suñu borom daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun malakal multi daal di jël ruwam. noonu la Seydina Daawud alayhi salaam wàccee liggéey dem ci boromam. kon ndeke doomu aadama nit ñi faatu ci sa kanam yépp ay message la yoo xam ne sunu borom moom la koy envoyé ngir xamal leen ne sa bis a ngi ñëw. foo jëlee photo nit rek di ko estati di ci def rip jàppal ne bis a ngi ñëw te yàggatul dara sa photo ñu def ci rip te loolu xam nga ne matatul téeméeri at kon ku nekk na bàyyi xel boppam. noonu nag la Seydina Daawud daldi wàccee liggéey bi xew-xew boobu jàllee la Seydina Suleymaan mi nga xam ne mooy doomam ànd ak soxnaam ak nguur gi ko sunu borom defal tàggatal ko picc yi njanaaw yi ak mala yi ak ginne yi ba ci nit ñi boroom xam-xam yi ak lépp loo xam ne mbindeef la bu sunu borom bind mu tàggatal ko Seydina Suleymaan alayhi salaam. àggoon na ci tàggat gi ko sunu borom tàggataloon picc yi maanaam lépp loo xam ne picc yi wax nañ ko Seydina Suleymaan alayhi salaam daf koy dégg. te loolu sunu borom wax na ko ci alxuraan donn gi nga xam ne Seydina Suleymaan doon na ko baayam ak nguur gu màgg gi nga xam ne Seydina Suleymaan am na ko ba bu picc yi waxee sax mu dégg ko. loolu la sunu borom tabaaraka wa taala di wax ci alxuraan bismillahi rahmaani rahim. wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaas ullimnaa mantiqa tayri wa uutinaa min kulli shay'in inna haada la huwa fadlul mubiin sadaqa allahu alazim. noonu la Suleymaan doonnoo baayam sunu borom wax ko Suleymaan doon na baayam Daawud mu doonnal ko baayam Daawud mu doon xam-xamam nekk ab aalim nekk boroom xam-xam mu doon xel mu rafet mi nekk ab xaakim nekk àttekat waaye doon nubuwa gi nekk ab yonantu doon nguur gi nekk ab buur. noonu la Suleymaan doonnoo baayam Daawud. bi nga xamee ne baayam génn àdduna Suleymaan ànd ak soxnaam dem fa nga xam ne ca dëkk ba nga xam ne mooy Ester ngir fas yéene doonu baayam doxal li nga xam ne mooy nguur gi. waaye ci biir loolu itam sunu boroom may na ko muy dégg li nga xam ne moom la picc yi di wax mooy mantiqa tayri gi yàlla wax moom Suleymaan loo xam ne picc yi wax nañ ko daf koy dégg. àggoon na ci xam ba xam li mala yi di wax ba li nga xam ne xorondom yi sax dañ koy wax lépp Suleymaan xamoon na ko te loolu yëpp danañ ci ñëw ci kanam. jëlee nañ ci boroom xam-xam bu ñuy wax Muqaatil mu wax ne Seydina Suleymaan moom day moo dàqoon a àtte baayam te itam moo ko ëppoon ak nguur waaye baayam moo ko gënoon a tar foofu ak jaamu yàlla. Daawuda moo ko gënoon a mitti ak jaamu yàlla ni mu daan jaamu yàlla moo gënoon a tar ni Suleymaan di jaamu yàlla. waaye boroom xam-xam yu bari wax nañ ne Suleymaan moo ëppoon ak nguur foofu baayam moo ko gënoon a màgg ak nguur ndax baayam ñaar ba ñetti dëkk la yilifoon mooy fi mu dëkkoon ci Israël ak diggante Saam ak Dimisq waaye ki nga xam ne mooy Seydina Suleymaan moom boroom xam-xam yi wax nañ ne yilifoon na ba yilif penk bi ak sow bi maanaam yilifoon na àdduna. ku ñu wax Mujaahid nee na jëlee na ci Ibn Abbas mu wax ne radiyallahu anhu mu wax ne ñeenti buuru ñoo musa yilif àdduna ñaar ñi ay jullit lañ ñaar ñi ay yéefar lañ. ñaari jullit yi mooy Seydina Suleymaan ak ki nga xam ne mooy Zulxarnayni ñaar ñi nga xam ne ay yéefar lañ mooy Baxti Nasar
ak ki nga xam ne mooy Namrud ibnu Kanaan mi fekkee woon jamono yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaam. Seydina Suleymaan yilifoon na àdduna daj kapp. loolu nag bokkoon ci nguur gu màgg gi nga xam ne sunu borom defal na ko te wax ko ci alxuraan. nguur gu màgg gi sunu borom di wax ne defal na ko Suleymaan bokkoon na ci nguur googu mu yilifoon àdduna ba mu daj kapp moom Seydina Suleymaan alayhi salaam. yàlla tàggatal ko lépp loo xam ne sunu borom bind na ko. soo demee ci alxuraan bu tedd bi sooratu Saad aaya 35 Suleymaan ma nga fay ñaan sunu borom. bismillahi rahmaani rahim. xaala rabbi ixfir lii wa hab lii mulkan laa yanbagi li ahadin min baadi innaka anta wahaab sadaqa allahu alazim. mu ne ko sunu boroom jéggal ma te nga may ma nguur goo xam ne dootoo ko may kenn ci sama ginnaaw. nguur goo xam ne daal man rekk nga koy may doo ko may keneen yow mi nga xam ne yaay mayaakoon bi. mel ni nag ñaan googu sunu boroom nangu na ko ndax may na Suleymaan nguur goo xam ne may ko te ñu jiitu woon waaye may ko kenn te ñu jiitu woon may ko kenn itam ci ginnaaw Seydina Suleymaan ba fi ñu toll. bokkoon ne ci may yi ko sunu borom tabaaraka taala mayoon mu tàggatal gi mu ko tàggatal ngelaw li. Suleymaan dafa daan ne ci dëkk bi mu dëkk war a dem ci dëkk bu sori boo xam ne boo ko doon xayma day mel ni diggante Sénégal ak Siin wala diggante Sénégal ak États-Unis nga xam ne soo ko doon dox nga xam ne jamono yooyu avion amagul woon oto amagul woon. soo ko doon dox wala ngay war ci ay waruwaay lu mel ni ay sareet wala ay daaba ay fas mën nga koo daw ay weer wala ay bis wala nga daw ko lu sore Suleymaan ci benn fan la ko daan daw maanaam ci benn fan la Seydina Suleymaan di xëyee Sénégal balaa ay waxtu mu àgg fa nga xam ne mooy Amérique muy lu yéeme. ndax danaan toog ci gàngune gi ak ñi nga xam ne ñooy bëkk néeg yi ak ñi nga xam ne ñooy waa nguur gi ak jege ñaale mi mu tudd sunu boroom bëgg a dem fi muy dem ngelaw li daal di ñëw daal di meebu ànd ak moom daal di koy yëkkati ba ci kaw ci anam boo xam ne anam bu mucc ayib la du ànd ak benn coono daal di koy naawal ngelaw li naawal ko naawal bu ànd ak tey ak dal nga xam ne ñoom poussière bi du leen sonal ngelaw li du leen sonal ñu dem ba fa ñu bëgg a àgg ñu daal dina cëpp àgg fa te duñu sonn. mu nekk mbir mu jàpp ni boo xam ne sunu borom defaloon na ko Seydina Suleymaan alayhi salaam te loolu sunu borom moo koy wax ci alxuraan ba tey ci suuratu Saad aaya 32 bismillahi rahmaani rahim fa saqarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruqaan aysu asaaba sadaqa allahu alazim. tàggatal nañ ko ngelaw li muy dox ak moom di ko yóbbu ba fu ko soob bokkoon na ci may yi ko sunu borom mayoon ak yeneen yu gën a yéeme yooyu digganteem ak jinne yi digganteem ak Asif ibnu Barxiya digganteem ak ki nga xam ne mooy buuru Saba di Bilxiis di la reine de Saba ak yeneen xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir dunduk Seydina Suleymaan alayhi salaam yépp ngeen mën ko xaar ci épisode yi di ñëw. fii la ñu yemalee épisode 3 bi ñu jox leen di daje épisode 4 ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.